ولمن تنبض جاء شيخنا أمر ووقفوا جاك تروني أمر ولمن تنبض جاء شيخنا أمر Salam alaikum amis téléspectateurs Khalwar TV gis ngeen tay nak li nga xamantene mo fi xew ci Wakam ñun ñep ñoko gisando muy fi ci Wakam terme sud tay ñu ñew fi nak depuis suba suñu natango yi nga xamantene ño fi nek di suñu mbokk di askan bi ñu xawon nak jotek ñi nga xamantene ñoy way takku deri depuis suba ba legi ma ngi jakarlok ak sama ben mama mama salam alaikum dama melne dama la gis ngay guenné sa bagage tay nak xew xew bi tay yew fi ci Wakam xew xew bi nan la démé ak lan mo sabab problème bi ñin dé général Birame Diop dal mo ñew dëmb mu neñu dëmb ci heure yi mu neñu sommation 6h na ngeen genn 6h bobu ñu tok mu né 20h ñëpp genn kenn rérul ci cité bi di jigen di goor di xalé di mag di ndaw kenn gil rérul ñepp genn comme 20h la ñi tok mu ne 21h bobu ñi tok mu ñëwaat mu ne minuit kan may genné nit minuit bo genné nit minuit fo koy yobbu xamuñu fu ñi yobbu légui genné bi lan moko waral genné bi mom néna tanu sit comico moko mom comico waaw ñun nak xamuñu comico ndax ñun ñoo gagné amna ñent yoon ak mom procès ñun ñoo gagné vendredi moy don suñ délibération bi ndax yow vendredi mu don délibération tay nga xey ñok indil ñu ay gendarme te indi wo sa corps ñun corom lañ nek ñun état major armée de l'air lañ liggéeyal sama jëkkeur def na fi 40 ans man def na fi 40 ans 5 juin 79 la dugg ci cité bi fi kër gi la dugg est ce woné won am won ngeen ay kayit yu woné né yeen seeni borom kër ñom mom fi ñun kayit yi fi bo la ngay dugg ci neeg taron bi ëtt bi sax kayit bi dé dem da ngay ut police ñi na la kayit bi dé jaar armée gaz jaar jaljoub jaar intendance jaar pétavin fi ñi retiré bu joggé fofu doga delu swat ño armée de l'air ñi dog la jox police ñi na la jox la kayit ñu na la demal kër gi ndax buñ la joxulee kayit doo dugg ku amul kayit duggoo ci kër gi ñun ñëpp dañoo am suñ kayit yaa ngi teg ku fi amul kayit duggoo ci kër gi ñun ñëpp dañoo am suñ kayit yow booy xeex ak nit da nga koy teel avertir booy génnee nit da nga koy teel avertir nit doo xëy benn suba rek benn ngoon rek nga xëy nga ne ko suba da ngeen di génn loolu mu teg ko fan te moom ñu ameel moom da leen a yore ndax ñun dañuy fay indemnité du logement ñaata 100000 francs par mois wala par an par mois 100000 par mois entretien 10000 par mois légui ci 100000 yoy ngeen doon fay ak 10000 fo yoy ngeen doon fay pour entretien est-ce que dina nañ ko dello ñun fekk nañ ñu ne baye amatul fi ndax américain ñoo fi tabax ñu joggé fi jox ko français buñ fi joggé ñu jox ko armée de l'air wa Wakam jox ñu ko attribué ñu ko baye bi jeex ñu nekk fi kon ku bu bay bi jeexé ngeen nek ci kër defa naane kër gi yaa ko wara mom bu bay jeexé kër go dëkk 40 ans bay amatul yo yaa wara mom kër gi mais ñi ngi tok ci kër gi bay bi jeexna ñi ngi ñi ki mu xey ben suba mu ne tanko gennew ma len duma sant ma job wax nako ñi tek ko ki mu ñew mu dem mission mu ñew mu ne ñoñu vous êtes des incapables ndax ba tey ji mënu leen génné ñi ñu fone day tiaxan mu def mënutul mu dem bu mu ñëwaatee biitu nekk état ki général d'état major des armées mu ne moom suñu génnéew lee du am jàmm te saay bu ñëwee moom bu ñuy sonal ouverture des classes xale di waage def examen ak nawet bi mu perturbé ñu suñ doom yi ren examen xamuñu ni ñuy jàngee léegi moom lan moo tax rek mu bëgg a nangu seen kër yi xanaa dafa am lu mu ci namm def jaay na ko lekk xaalis bi moom Birame Diop dafa jaay terrain bi lekk xaalis bi ba pare amuñu lu ñuy dellu est ce que état bi yëg na ko état bi xamuñu ndax yëg na ndax bu état bi toppuloon ci ginnaawam bu ko état jiitalu leen Birame Diop du mën a gagné suñ projet mais est ce que yéen def ngeen ay jéego yéen it ngeen bind ñu demul Ablaye Wade dafa toog ñi toog cité bi yëpp génn toog Ablaye Wade ne moom du génnee nit te amul fu mu la dugal
fum la génné dougal na la fenn ablay wad moko signé tégal ñu kayit bobu Macky Sall batay ji dem nañ fa wax nañu média wax nañ fu nek Macky Sall ba légui mu ngi né tek tekaral ci lu xombi mu tok kon ñun dañu né Macky Sall mo ngemb Birame Diop bo gisé Birame Diop am fi tay ak préfet bi ak gouverneur bi ñom ñep ñu taxaw fi té kenn amu ci kaddu kon bu Macky Sall andulé ci wax ji Macky kenn duñu wax Macky Sall mo leen jital mba xalé tay gañu wuñ parce que gis na pneu yi ñi taal ak lacrymogène ndax dara duñ fi yaax sante yalla lañ def sante yalla lañ def kenn gañu fi waye dañuy sante yalla ci lolu gañu ñu suñ doom yi kenn gañu lolu ci sante yalla la bok ndax buñu gañu won tay lenen lañuy wax mais dégg na légui ci xalé nan demu ñu fenn ndax lolu yaakaaro mu jur fitna non duñu fitna dañuy tok xaar mais tok xaar bi tamit ak mbedd bi ak bagage yi lolu fi lañuy tok comme lolu la bëgg ku romb fekkñu fi ñun tamit dañuy def dañ koy may lu mu bëgg xam nga état ak civil duñu xé comme ñun légui xam nañ né état mo nekk ci ginnaw légui buñuy wax dañuy wax ak état ñun président Macky Sall légui mom lañ soxla budé mom andul ak Birame Diop limu def man duma bañ wax turum budé Macky Sall andul ak Birame Diop ci limu def ñun dañu bëgg Macky Sall wacc wuyu siñu ak ouverture école bi xalé yi wara jang jangi perturbé ñep fim nek ni fo dem di nga lijeent fu sa doom wara jang ñun Macky Sall lañ soxla ak Marème Faïssal nañu wacc ñu ñoo wax ak ñun kon nak mama waxal war tv ñu ngi lay jaajeufal dila massawu choono dila ñaanal yalla nak yalla fay wax ji ndax tamit li problème la ku ne du problème rek du problème la vraiment ndax bagage yi nek ci bitt ni han ak nawet bi ni deug yalla ku wax ne metti wul yeb da la dalul Birame Diop jam la bu nekkon gor 100% deratu gor di daw sela mom yo sak nit element du la ligueyal 40 ans mu wacc nga xeybe ni suba genné ko ci keuram Birame Diop jam la man mané Birame Diop jam la bu nekké gor bu ñëno limuy def rek naño jaakar lo ñun ñi ñi tok ñi ngi genné suñu bagage yi tek waye bu wolé bopam té mu won ni gor la nak té ñamé na ñew bu ñewon sans arme mom dina neexon waye limu def mo gëna ruslu nga romb sa koor yépp nga dem jël kooru jambour ndax armée de l'air amna koor lan motax armée de l'air ñewu sañ nako da ko sañu motax mu ne ñi buma leen indi lay armée de l'air duñu ñew na dem jël koor bo xamne kenn xamul len mu indi ñuko kon Birame Diop du gor tay du gor ëlëk ñun ñoko wax man mako wax Birame Diop du gor bu gor bu don gor tay dinañu wax ak ñun té limi def ni amul sens dé yo bo génné nit lay wo sénal ak ñu couper courant budé da nga ñamé li ngay wax instant bi amul courant cité bi amul courant nañu ndox nak ndox mom ça fait 8 mois bu ñu tej amé yéen li ngeen di dund dafa metti 8 mois amul ñu ndox dañuy xey gis nga bouteli légui la dugalu génné guma len suma len génné do len am fu ngeen di taxaw da ngay chaque jour nga fait 4 clando 2000 mba 3000 pour nga am ndox bo amulé auto bu lay indil té Birame Diop nak ñing koy wax nim limu def ni yëngalugu ñu dé ñing koy déggu nak bu dé wolu na bopam té wolu la limuy def na ñew ñun mom rek lañ soxla légui dernier message né lañ ko nak ñing koy gëreum diko sante ci limu def waye nak dina xamné ni ay gor la dajal ñun la fi fekk ñun dañ ko servir dé suñ jëkkeur dem na mission fi suñ domam dé ci ginaam fekk gisuko mu fekk ñu suul ko té Birame Diop baangi ci armée bi fi waye nak sante yalla la xam nga bo amulé taxaw yalla ñu ne kuy dund rek na ngay ñaan yalla nga am kula taxaw waaw amna am nañ taxaw té ñu ngi sante yalla ci lolu comme aduna gis nañu té yalla tamit tek na ci bëtam Birame Diop bay nañ ko ak yalla bu dé suñ toroxté toroxal bi tay jig na ko rek mu xamné nak fi man kon du doomu bambara raxaso ma nan ko na dem ma dem merci mama jërëjëf Saliou ñu ko gissando déggando ko mbokk yi nga xamantene ñoy sétane xalwar tv fam kuñ fi taxawal té mom aussi mu dëkk ci cité bi mom tamit ñu laaj ko rek li nga xamantene tay wa cité bi yéwo nañ ko mu doon lu metti lolu ah yow tamit nan nga ko dundé xana lu metti rek gindu nañ ko lu metti parce que même sama borom keur sa dafa febar mais xam bon luy ñew ñew na ba paré té déjà dañ ñoo bét ñi ñew ñu né ñu duñ fi fanan ñu couper nañu ndox couper nañu courant fu ngeen ndox ak courant yëp amuñu ko
légui buñ la génné légui ni tay ñu la nga génné sa bagage ak sa bagage nu mu bëré yow noy def sa bagage da nga yor malade fokay tek wa ak fokoy duggal bon lool mo ñu metti dal légui ñom ñu né kuy dem Dakar ñom mën nañ la jël sa bagage yobul la mais kuy dem ba région mënu ñu la yob yaay démer de sa bop non metti na top joxuñu légui ak xalé yi wara jang té école baangi ubbi aussi té dañu inscrit suñu doom man déjà sama doom commencé won na jël ay cours du soir sen ki commencé won na jang légui fu mu nekk ni dañ may ubbi dañuy obligé dag jangam pour ñu xol légui fa lañ koy inscrit wat pour mu jang légui ñom dañu xey un bonjour rek ñu né len kër yi na ngeen ci genn parce que momo len man demb la ci jot wax dég yalla parce que man dossier bi xawma ci dara luma ci wax damay wax naka su dul nonu parce que xawma ci dara bon sama jëk dafa liggéey woon man mako wo mané ko ñëwal li dé mo fi xew mané ma oké ma ngi ñëw non la daggé liggéeyam ñëw bu mu ñëwé mané ma kon dajalel bagage yi ñu xol nu ñuy def pour dem c'est la commencé dajalé bagage yi waaw faf nak ñu ñëw ñu né ñu nak dem leen Salut ñoko dégg ndo mom mi xamu ci dara parce que demb rek la xew xew bi am kon nak yalla na len yalla defal jamm yalla yok la jugement militaire la mom servir na armée pendant 40 ans pilote la servir na nekkon ki gaz servir na Ablaye Wade ba Ablaye Wade nu mu quitté mom si le jogé si Ablaye Wade Macky Sall yi après si le jël retraite bu mu jogé mission sen avion yeb moko défar avion yi fi sen boyine mek yep yi naw fi mom moko defar ingénieur ki mom moko defar mécanique mom moko defar même buñuy dem Italie man fi la tok bot sama dom ñu ne ma sa jëkkeur dina dé ci yoon bi parce que avion biñuy yobu baxul ma xey di joy fi mais dem na ba Italie garé avion ñu bon comme nak fi moy Sénégal ñu dundé ko rek ñom soralé wuñu won un bonjour dina ñew nangu kër yi non wax deug yalla parce que Ablaye neena Ablaye Wade daf leen newon tok leen man duma gënne sama njabot ci biti Ablaye Wade loolu la waxon dafa ne man duma gënne sama njabot ci biti te awmu fuma leen di duggal président Macky Sall lu mu wax teguma lu mu wax mom da cey neut ba tay waxul wa mais général bi mo ñu gënne kon nak merci général bi mo leen gënne ñoo ko dégg ndo ba légui ñu ngi fi ci wakam kon dañuy doxantu tuuti rek xol ndax dinañ am keneen ku ñu dajal si devant di jé sax lay remercier d'abord parce que li lu mu neex nu mu metté tay amul ku mu neex njabot bu ne metti na ci njabot yi metti na ci borom njabot yi parce que bo amé njabot war nga sét li yel nay bo amé njabot war nga sét yel nay li dafa dawlo yaram bekkan xamul lu mu mel ndax aduna bi bu ma tibé tay souf ci def sama loxo duma ko mëna compter souf bi dañ koy bay souf dañ koy bay tanka Sénégal ñi ngi bëgg xëc ci souf à chaque année ñi ngay dégg Sénégal ñi xëccanti souf dañu wara bay lolu ndax souf mo wara xëc nit waye pa nit souf day jeex non lañu wara ñëk sét bu baax ñi sama suñu dëkk ndax suñu mam ay ñaan ñi fi bay dañu bëgg ma ñaan ñi top ko ñu bañ ñu jaxaso ak xëccanti souf dérèt ñaaniko ken ñaan ko yalla fi dañu bëgg jamm gëna am ci dëkk bi ku ci net jamm dafa neex ci dëkk surtout Sénégal gi amuñu dara bu du jamm fi dañuy xeye dañuy jamante ba bëss ku mu yobbu ñu xamni non la mais tay suuf si dañ ko fi baye doon njabot ay way njabot ñu ci biti ne seen yaram ndaw ñen togg rek waxtan rek nañu waxtan bu ñu jubo rek ñu xamni non la waxtan day am junte tam day am mais ñi instant bi ñu ngi ci situation bu metti bo metti na legi yow njabot bi ñu gënné ni fa la ñuy gënné tout tank ak voilà c'est ça nawet bi sat nit war fa gënné nawet ci nit neeg bo gënné nit ki ci nawet bi fu mu jëm xol leen ndox bi fu mu leen ni bëndé am nañu problème ndox fan lañ nek loolu lañu wara sét ñi ñamalanté aduna baxna nañu muñ té ñi sét luñuy def buñu ñu jaxasi Sénégal li tuti li mo mëna jur lu bari ku ne metti wul ku ne da la dalut kon nak ñu ngi ñaanal suñu yaay yi ak suñu mbokk yi nga xamantene ñom ñoo nekk fi ci cité bi yalla defal leen jamm ak salam yalla delo leen seen kër yi ñu jugo am fi tamit ndax loolu lañuy naan ñaan yalla Sénégal benn bopp la kenn mënu ka xarñaar ñu ñaan yalla aussi Birame Diop mi nga xamantene tay mo jité li yalla wañi wat xolam ay def ci xolu yermande ba delo ñi seen momel kon nak mbokk yi xarit yi fi lañ koy yemalé ba benen yoon vi bismillah mon e halwar tv wanan debe mbadano abonnement e halwar tv odon nyaga ne mbadaton abonné e halwar tv nyodjon to winda abonné do
cloche takiru dumo ñu jondon ina jeya e ko yubinta golal amen kala video bawdo rewde Halwar TV mo yettu direct e telefonaji modon dum non kala e modon kebdo video yo feccondir dum e bandira be sikilabe Halwar TV ina nyaago nomon jame kisal.